salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal sëriñ Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seet di wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu chaîne wax ci xam-xam di rafetlu tamit seeni commentaire ñii di wax ne dañuy woote duñu jot li leen koy faral di wax rek dañuy envoyé message ci numéro WhatsApp bi soo leen jotu sëñ bi wala su fekkee ne dayna woote ngeen jot ay soxna xam ne ñoom ci liggéey bi lañu bokk soo leen envoyé message ci WhatsApp bi rek incha allah sëñ bi dina si jot ci numéro yi ngeen ci envoyé muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi kii dafa bëggoon ñu doonoon laaj ne fan yii yëpp dafa xaw a dafa tawat mu dem hôpital ñu ne ko dafa amee nérsiatique. waaw wàllum nérsiatique nag garabu hôpital baax na ci waaye day faj mu ñëwaat moo tax mag ñi kenn du ñoom ak ki sëñ Tuubaa waaw dañ ci daan faju garab yoo xam ne dalay faj amul effet secondaire te du ñëwaat. waaw dina am nag bu ma la ci may benn boobu laa la ci mën a may waaw ndax neet la ma koy faj te li ma koy fajee yomb. waaw boo demee hôpital ay analyse yu nekk da ngay fay bay sonn. te man dama la koy faj du ñëwaat te ñoom dañuy faj mu ñëwaat. waaw dafa am sama benn paa boo xam ne ndeysaan daf koo dal ma ko doon faj mu expliqué ne ma lu la neex laaj ma. waaw ndax lim ci sonnee la. waaw dem nañu kii ko lii la ba mu def analyse ñu ne ko neer waaye balaa moo àgg ci neer rek li mu fay yëpp dafa tiit. waaw. kon loolee man am naa droit ne ci nangam laa koy fajee moom nag neer maa ngi koy fajee 180 mètres. waaye bu ma la ci fajee du dikkat. incha allah mënul ne. nérsiatique dina am nag benn bu ma ci mosal gars yi ku ko jëfandikoo yi di nga ci sant bu baax da nga ma woo ma da nga ma woo ne ma jërëjëf sëñ bi waaw dégg nga yàlla na yàlla barkeel. comme na ko mag ñi daan jëfandikoo di ci am baat. li ma lay njëkk a digal mooy reenu nem-nem moom ngay jël. di ko baxal ba mu bax nga def ko benn butéel teg ne nga wut sungufu xoos xas mi baax na reen bi baax na sungufu xoos nga baxal ko ba mu bax teg ne boo naanee si nem-nem bi kaasu ataay xoos bi kaas bu mag nga ci naan sunguf bi ni nga koy baxalee dafa am da ngay jël ñaari kuddu yi ñu añee ñaari kuddu ngay jël nga baxal ko ci 1 litre ba mu bax nga segg ko dégg nga ciy naan boo ndékkee boo añee boo reeree bu fekkoon ci yow sax siti bu bon da koy dindiwaale. xanaa loolu moo gën a neex di waaj naa dàq gi naa am waxaale woo sa soxla waaye da ngaa waxaale sa yéene ak soxla ñu faj ko. waaw moo tax loolu lu am njëriñ la. jeex na un pierre deux coups waaw. français yi code yooyu waaw dégg nga waaw moom la waaye da nga gis nga ku ko mos. doo ko bàyyi. lii dafa gaaw lool ci nérsiatique. xoos ak nem-nem bi kaasu ataaya xoos bi kaasu ndékkikaay nem-nem bi sunguf lam laa wax waxuma sungufu doom bi sungufu reen bi laa la wax. ni nga koy naanee kaasu ataaya bi da ngay jël ñaari reen nga baxal ko ci 1 litre boole ko kaasu ataaya bu nekkee sunguf bi la benn kuddu baax na nga baxal ko ci 1 litre naan di ko naan kaasu ataaya bu fekkoon ci yow siti day dañaale. xanaa loolu gënul neex. bu fekkoon ci nit ki koo xam ne dafay am ay kii nu mu tuddati douleur chronique da koy dindiwaale loolu gën a jafe faj ci tubaab bi. garab yi ñu lay jox yëpp ay anti nangam ak nangam da lay gën a indil ay problème te day dem ba yow du yooyu doo ko mën da koy dindiwaale. bu fekkee ci nit ki si moom boppam si nit ki si boppam muy am métitu wet boo xam ne da koy jaaxal da koy dindiwaale. dégg nga kon loolu na ko ñëpp jëfandikoo. dégg nga te nérsiatique rek dafa bari koo xam na léegi feebar yi li waral mu gën a bari mooy
dund lu muy gën di noflaay ci doomu aadama ay tawatam di gën a bari ndax doomu aadama yàlla bind ko ci noflaay. boo xoolee tey doomu aadama moom rek moom mooy ci tey mës ngaa gis golo guy entraîné amul. xar muy entraîné amul. bëy buy entraîné amul. dégg nga ñoom li tax feebar yi di néew ci ñoom ña ngi def ay effort saa su ne. ngir mën a lekk mën a dund gaynde guy entraîné doo ko mës a gis. ndax ñu ngi def effort mën a dund waaye doomu aadama bi dundam léegi demeetul noonu. jaratul muy sonn di am yenn coono yi ngir dund tey li ci gën a métti léegi suñu liggéey mooy tool wala roose. sama nijaay dafa am benn waay nu nekkoon di waxtaan xam nga kër paa bi bu ñu fa toogee di waxtaan nii sëriñ si ndeysaan sëriñ su ndaw si sama classe gi ndeysaan bu nu toogee di waxtaan ñu toog nii di waxtaan sunu benn waay ne nii xaw ma kan dafa dañ ko jox tablettu nen mu lekk ko waaye ne ko xanaa day roose mu ne ko wax day roose kay doo ko xamee waaye ne ko wax daa nekkoon ci roose waaw da ngay xoos waaye ko nga dëgg de daa métti yow su bongoon jot li ngay def tànk dox lu sori door di sotti dégg nga day dem ba yow li nga lekkoon yëpp danaan welek jeex dégg nga waaw moo tax mu wax mu ne ko xanaa kooku day roose mu ne ko waaw day roose kay doo ko xamee mu ne ko roose moom rek kay def noonu surtout ñu nekk si tool tamaate yi dañuy sonn waaw léegi nag xoolal léegi dinañ dem ba si kanam tool tamaate yi ay machine a koy rooti ndax tubaab bi commencé nañ waaw ñun nag dañ dul am moyen te banques yi ñu bëree bëri seen intérêt day metti waaw banques yi ku ci xamul dag wala intérêt day metti waaw yow da ngay xool boo naree jënd tool rek 120 millions bu ñu la tegalee intérêt yi rek ay jooya lay dese waaw moo tax léeg-léeg gars yi da ngay gis ku bëgg am yéene liggéey waaye day xaw a demee noonu te nag kaay ma wax la benn affaire dama koy wax léeg-léeg gars yi di lee ma ne lay asa du métier de waaw du métier waaw yàlla moo la ciy xiir dégg nga ciy nekk di jaamu yàlla waaye nit da ngay ut liggéey da ngay ut say liggéey baatu business dañ war a génnee non ma am samay business baat boobu lañ war a génnee dégg nga te naan liggéey nga am say liggéey ci suuf waaw waaye da nga war a nekk ci tool yi wala nga nekk ci leneen ak leneen dégg nga di ci daan sa doole la nga cee am as néew mu doon sa wërsëg waaw moo gën a neex moo gën a barkeel ndax da ngay xool xaalisam ni ñëwee dafay gaaw dégg nga nekk ci waaye loolu état moo ci mën rek dara wax ak banque yi ñu xool nu ñuy gën a minimiser ak it conditions yi tey sa compte bu doonu commercial duñ la lebal tey ji yow ko boo ñëwee di leb këy diñ lay laaj tey ji boo indee bàyyi duñ ko nangu kii ma naan bàyyi délibération duñ ko nangu permis d'occuper mooy délibération yi rek waaw moom duñ ko nangu moom it bàyyi duñ ko nangu ñenn banques yi sax ñoo koy nangu waaye bàyyi banque yu bëri duñ ko nangu titre foncier la ñuy nangu te ñu yor fii Sénégal titre foncier du ñu am doole am nañ doole ñi yoru titre foncier nag amuñ doole da ngay gis gone goo xam ni jaayante na ba am ab 2 millions mu ni ci 2 millions mënoo ci am titre foncier waaw wala du doo jege sax Dakar kon dégg nga daal di jël këyit googu yóbbu ko la nga caa jot a am ñu garanti ni kii liggéeykat la te boo xoolee kontam gis ko waaye du ñu nangu dañuy bañ waaw dégg nga loolee état rek ko mën a def dégg nga te it ñu jéem a gën a xool ni ñi dimbalee nit ñi si mbay mi ndaxte mbay moom ñëpp a ko bëgg muy man di yow di keneen ak keneen koo gis boo ubbee xolam fekk fay tool nit dafa moom doomi aadama moo bëgg suuf dégg nga moo bëgg tool léegi nag nit ki tool dafay da ngay gis koo xam ne dafay am yéene bi def am tool yu ngand waaye faa ko banque yi di téye moo tax bu yem rek lay am waaw nekk ci di débrouiller kon yal na yàlla barkeel def taw féex a xéewal def mucc gu ànd ak mos te àggal yéene yëpp waaw te di wax état mu jàppale ndaw ñi tey waxtaan ak banque yi ndax dinañu dimbali bu baax waaw jërëjëf mucc mos nérsiatique moom prix bi 180 000 waaw 180 000 la waaw moom lañ koy fajee waaw beneen bi mooy kii bi dindi rab bi tamit 140 000 la 130 000 120 000 waaw donc am na ñu ko doon laajaat ci commentaire yi di wax ne di laajaat prix bi kon waaw balaa moo yokkaat kon nañ ko yemale ci 120 000 ñi amul doole mën ci di jot waaw lu ko mooy di nga gis ñoo xam ne seen doole du ko matee du ko matal waaw yal na yàlla barkeel amiin di rafetlu émission bu baax a baax ak di fi jàll di wax di remercier ñi nga xam ne ñoo ngi def seen i commentaire saa su ne ñi nga xam ne ñu ngi bës cloche bi
di mën a abonné aussi suñu chaîne. di leen wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité administration bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud. numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 853 67 95 boo ñu woowee rek boo ñu jotul mën ngaa bàyyi message ci ñaari numéro yi ndax bu ci nekk rek ñu koy faral di waxee bu nekk am na WhatsApp. lu ci mën a am rek soobee yàlla sëñ bi dina tontu message bu mun a xëy na mën na yéex sax waaye lu tôt ou tard dinañ tontu message bu ci di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.